بسم الله الرحمن الرحيم يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك كتاب الكريم أنت حبيبي mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci ministère Neynoul Maram waa kër Baye Serigne Diaw Mansour Mbuub frère moo leen di woo ci palaasam bu mag bii nekk Touba Corniche Guédé ci yoonu jumaay Touba ju mag ji moo xam muy lal armoire yu taaru lool am qualité ak ay ndaw yu xarañ lool man lépp lu jëm ci wàllu meuble dañ koy defar dawal si leen gaaw fii ci Corniche Guédé ci yoonu jumaay Touba wala ngeen woote ci numéro yi 78 593 10 63 wala 76 544 29 97 ak Mbuub frère. Wow.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك mbokk yi
dal leen ak jàmm fii ci seen seenu Naylul Maram TV Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV meilleure chaîne de culture di 100% religion moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas wala sax njàngale mu jëm ci xam-xam lépp fii ngeen koy amee lii ëpp naa wute demal ci YouTube nga abonné ci sunu chaîne bii di Naylul Maram TV officiel wala sax ci HTDNM TV bul fàtte nag bés cloche bii féete ak sa loxo ndeyjoor notification bi lii dina waral bépp programme buy jàll ci seen yi nga koy man di am ci ni nga ko bëggee yemuñu ca am na Facebook Instagram ak TikTok email Naylul Maram TV @gmail.com ak seen chaîne bii di daaray Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw